transparence bi xam nga mooy lan. fexe ba lu ëpp ci xaalisu pétrole bi des ci réew mi te loolu mën naa nekk. dafa am profession yoo xam ne ci pétrole boo fexee ba ay sénégalais. téye ko par exemple am na métier sous-traitance am na métier ci pétrole yoo xam parce que y a plus de 200 métiers ci pétrole. yoo xam ne boo jàngalee sénégalais ñu créer entreprise nga yóbbu leen ci banques yi ñu soutenir leen. maanaam lu baree bari xaalisu pétrole bu waroon a génn Sénégal moo koy capté. deuxièmement sénégalais yi nekk ci pétrole yépp muy ITOC muy Petrosen muy Locafrique dañ leen a war a gën a renforcer. loolu leer na renforcer seen position. pour que bu pétrole bi balee li ëpp ci xaalis bi toog fii. très bien alors Cheikh dinañ ñëw ci criminalisation homosexualité bi ak loi bi ñu doon proposé tey mais bëgg naa ñu wax ci scandale financier yi ñu gis itam ci yeneen i kër. à coup de milliards il faut le rappeler ay kër yu mel ni Poste ay kër yu ci mel ni LONASE CMS ba ci sax mbirum trésor alors loolu ci réew mi nga xam ne soxla nañu am nañu sax jafe-jafe ci wàllu trésorerie est-ce que tey mënuñu toog càmbar fan la scandale yooyu di jógee ak ñan ñooñ ne ci ginnaaw bu dee sanction ñu teg ko ci ak xool naka lañ ci mën a génne. voilà li nga wax dafa am solo mais ay cas yu wuute la. ay cas yu wuute la scandale yi moom bari na moom fi mu toll nii moom Sénégal lépp scandale. bu ñu xëyee scandale. te ci ay milliards rek waaw mais cas yi dafa wuute. ndax te xam nga parce que li xew LONASE moom lu ñuy fàgg kenn du ko jeex. jël xaalisu jàmbur créer ay faux compte fictif jël ay milliards loolu lu leer naññ la. c'est comme na. et puis loolu moom vraiment je pense et puis yoon mi ngi ciy def yoon li mu war a def aussi. li ci LONASE war a tirer nag mooy gën a defar seen ay procédures gën a defar seen ni xaalis bi génne. gën a contrôler def gën a renforcer seen contrôle interne ba porox ndoll boobu ñu jaaroon pour jël xaalis bi ñu kenn bañ cee jaarati. donc benn li xew Poste c'est heureux que directeur de Poste Finance porte plainte. c'est heureux sant yàlla la. te comme na léegi nag y a beaucoup de choses yu ñu ci wax yoo xam ne yëf yi demewul noonu. waaw am na yu bëri yu ñu ci wax yoo xam ne yëf yi demewul noonu. comme par exemple. donc nañu xaar non dafa am ci dafa maanaam dafa affaire dossier bi. boo ko càmbaree ba ci biir nga xool dafa bëri règlement de compte. waaw dafa bëri règlement de compte moo tax. comme waa ji porté na plainte. affaire bi ñëw na ci kanamu juge bi. ñu ngi koy càmbar. ba pare président jël na benn décision IGE dem fa pour xool. dañoo xaw a dal tuuti. parce que lu bari dina feeñ loo xam ne nii niñ ko jàppee nii demul noonu. waaw am na règlement de compte yu bari. voilà. alors damay dellusiwaat ci conseil présidentiel bu démb bi. xam nga Sénégal laataa ñuy am lii am nañ fi le code pétrolier le code gazier. am nañ COS Pétrogaz am nañ GES Pétrogaz. ITIE aussi mi ngi ñuy noté mais est-ce que loolu garantir na tey pour ñu wax ni Sénégal mi ngi ci sur la bonne voie lu soxlu jëm ci wàllu transparence parce que dem président yëkkati na ay kàddu yu bëri xëy na dinañ ci dellusiwaat. mais bi ci gën a attirer attention yi mooy mbirum pétrole laalewul dara ak mbirum napp mi. nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi dégg pêcheurs yi di jooy na ñoom actuellement ni seen activité dafa tagga témbe. waaw d'abord il faut ñu xam benn affaire pétrole fu mu am ci Afrique corruption bi dafay exploser. c'est ça la vérité. réew yi ëpp pétrole ci Afrique mooy réew yi fi ëpp corruption. tey boo xoolee doomu Eduardo dos Santos mooy femme bi gën a riche ci Afrique parce que Angola mooy pays bi ëpp pétrole ci Afrique. donc c'est pas un hasard. loolu moo tax pays am pétrole yépp amuñu jàmm. tey amul benn pays bu am pétrole en Afrique bu am jàmm boo xeexul sa biir sax tubaab bi ñëw dal sa kaw. détruire la parce que li xewoon Libye yëpp xeexu pétrole la. lépp loo gis mu xew Afrique rek. ci xeex mais président dàq na kàddu yooyu. parce que nee na y a pas de malédiction de pétrole fii ci Sénégal. kon président voilà léegi nag. malédiction pétrole pour du am. lenn rek moo mën a nekk. ñu xam fan la xaalis bi jóge ak fan la dugg. tant que loolu amul bis bu ñu ratee virage bii ñu jëm nga xam ne Sénégal day am pétrole bu pare réew mi du gis seen bopp ci pétrole bi xamal ni moom waxuma la malédiction waaye c'est l'enfer du pétrole. partage parce que attentes yi nit ñi am ak problème yi nekk ci réew mi bu ñu deful fulla ba def xaalisu pétrole bi foo xam ne nii
nit ñi nañ ci gis seen bopp non lu xew ci réew mi rek nañoo xam ne ñun ñoo ko cherché c'est aussi simple que ça. exploitation et puis de toute façon ba pare léegi adduna bi dafa changé gis nga dërëm bu jógee ci pétrole boo ko jëlee foo ko mën a def ci adduna bi di nga feeñ. loolu moom xoolal amul kenn loolu nit ma amaalewu ko màqaama adduna bi moo changé léegi écoute-moi. service secret yi gën a efficace ci monde bi xaalisu pétrole dafay xeeñ pétrole foo ko teg day xeeñ tu comprends kenn amul màqaama boobu. képp ku yaakaar ni mën nga sàcc xaalisu pétrole ak foo ko mën den ci adduna bi te du la rattrapé da ngay nax sa bopp dégg nga wax donc ku yabu xaalisu pétrole bii ñëw nga def ci ndànk. léegi nappkat yi parce que képp ku ci laal dara di nga ko rëccu. nappkat yi pêcheurs yi. parce que président Demba nee na exploitation bi laalewul dara ak napp bi. alors que gis nañu pêcheurs yi nekk Kayar ak yi nekk Saint-Louis bu ñu sukkandikoo ñenn ngi nekk ci Guet Ndar wax nañu ni 1700 pirogues actuellement nii mënatuñu dem en haute mer pour chercher du poisson parce que plateforme pétrolière yi commencé nañu ko teg foofu. ñooñu seen wàll tey jii nii est-ce que laajul woon ci ndajem démb bi ñu convier leen ci. waaw d'accord mais aussi beneen affaire dafa am aussi. c'est-à-dire que réew boo koy jiitee da ngay obligé concilier parce que ni napp baaxee la exploitation pétrole bi baaxee dañu waxante dëgg c'est pas parce que nii dañu napp rek nga ni da ngay arrêté non. je suis désolé mais tey exploitation pétrole li mën a indi napp mënu koo indi ci Sénégal li ngay def kay mooy fexe ba organiser mbir mi ba nga xam ni fa pétrole bi nekk. da nga fexe ba aménager yeneen zone yoo xam nit ñi leen fa mën a nappee ba pare comme xaalisu pétrole bi dina ñëw encore une fois manque à gagner boobu nga compenser ko noo koy compenser ñay napp nga jox leen moyens yoo xam lu tuuti luñ nappi dañ ko mën a conserver dinañ ko mën a transformer nga xam ne buñ ko jaayee dinañ ci am lu ëpp sax liñ doon am buñ doon napp xam nga loolu yëpp dafa mën a nekk. donc xaalisu pétrole pour man loolu lay jariñ. alors Cheikh ñu ngi woon sànq également ci scandale yi comme ci pétrole bi scandale dafa des beneen boo xam ne peut-être waxuñu ko muy scandale bi ñeel passeport diplomatique yi. tey bu ñu gisee passeport diplomatique yi ci présidence de la République ñu koy tudd ministère des affaires étrangères sànq tudd nañ scandale poste crédit mutuel LONASE ak Trésor est-ce que mënuñu wax ne régime bi dafay dund régime yu ko weesu maanaam travers yi mu doon dund bu ñu yegsee ci ñaareelu mandat mel ne lu koy jeexal. non d'abord il faut dire que affaire du passeport diplomatique yi am na lu ci bon am na lu ci baax lan moo ci bon mooy yàq bi muy yàq ci image yu réew mi parce que passeport diplomatique mooy document bi nga xam ni président de la république buy génn réew mi moom lay yor pour voyager loolu dafa am solo. dafa bokk ci image yu réew mi donc coow li ci am dafa am lu bari lu muy yàq ci crédibilité Sénégal boo génnee réew mi mais par contre dafa am def ci am lu positif mooy surtout enquête bu mujj bii nii présidence moo ko déclenché loolu c'est important loolu signe la. loolu moo lay wan ni léegi protection yi ñu daan def nga xam dañ daan protéger nit ñi def lu leen neex. loolu mi ngi jeex. loolu c'est important pour man c'est à saluer xanaa xamoon ni même trésor li fa xew noonu. le fait que un audit interne wane ni tant de milliards sàcc nañ ko loolu c'est important c'est un signe. am nga yaakaar ne dinañ ci dem ba mu jeex. non mais mënuñoo cee dem bañ a dem ba mu jeex de toute façon. donc maanaam même bu fekkee scandale yi lu bon la. li ko révélé noonu boo koy jàngat signe yu baax la. am na lu mu feeñal lu positif. voilà maanaam bu ñu feeñalee ni lii au moins ku fi defati. dinañ ko génne nañ la topp. loolu lu baax la. alors li ñu dese bëriwut. ñu wax ci loo xamante ne jurul na coow. projet de loi bi tey la ñu ko déposé muy waa sàmm jikko yi ci assemblée nationale. projet de loi bi nga xam ne moom la ñu fi bëgg a teg.